ngi ne la di ñëw. mbër ban kii dugg si nii mooy Bouteille ma ne mooy Bouteille. mooy Guèye moo nekk nii Bouteille mooy Bouteille. kilo Zarko numéro 2 bu Tëngéej. jëlal ma taalibe ngi noonu. taalibe ngi noonu ndeysaan waaye bu teg ngi yor benn tama ak sifflet ñëw na ko sifflet ko waaye taalibe mi ngay fatt nopp ya waaw ndax ma ngaa fatt say nopp doo dégg sifflet bi kii ñëw di ko sifflet mu fatt nopp ya ma ne ko ba ma nga fatt say nopp ba doo dégg sifflet waaw jëlal ma taalibe bu jaama gën moo nekk noonu ndeysaan si taagi noonu ba léegi ci biir géew bi ndeysaan mi ngi noonu combat baa ngi noonu ci biir géew bi waaye pré bi yegsi na monsieur Massia moo nekk pré grand combat bi ndeysaan mi ngi noonu en direct arène nationale journée Amadia production nee naa gis ngeen li nga xamante ni moom la Kër Mbaye Fall. saa yi nag cos peut bi la baaxee. ñu ngi jégalu nag. promoteur bi mooy wax ñu yéex a laata direct moo tax. ndeysaan mi ngi noonu présentation 8e combat bi. Talibé ak Bouteille. Bouteille fils de Mame Ndiaye Savon borom Guédiawaye. ndeysaan borom Gunaas. 8e combat. Talibé bu jaama gën si Kambaaw moo nekk noonu. ah Bagdad. ndeysaan 8e combat de la soirée moo nekk noonu. Talibé ngi noonu ñu xool ba xam ni nang neenul. ndeysaan waaye fils de Mame Ndiaye Savon Bouteille moom lañ jàkkaar loolu. ak Guédiawaye. jàmm gën Guédiawaye la. jàmm gën si Kambaaw. waaw Bas Sikin bu Langsane moo toogal Bouteille 16. ndeysaan loolu moo nekk 8e combat bi nekk avant spécial bi. Talibé ak Bouteille ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. fils de Mame Ndiaye Savon tamit bi fi mujj ci victoire la mujjee Talibé tamit yaakaar naa tamit su ma juumul ñoom ñaar yëpp ci victoire lañ jógee. waaw pot bi la. nee na Talibé la. Fatou Diop maa ngi lay ziar di la bëggee. Mbaye Dollar bëreegul Mbaye Dollar après mooy ñëw. ak Cité 205. 100% yëmbal Malika bi. Cité na ma ngay dee di waajal tuus. Talibé.
Talibé moo nekk noonu ci biir géew bi ak Cité 205 ñoom ñaar ak Bouteille maa ngay juum Bouteille fils de Mame Ndiaye Savon moom lañ jàkkaar lool. waaw 8e combat avant spécial bi maa Mbaye Dollar ak Ibos bu Fass. arbitre bi sifflé na ndeysaan génn seen diggante Bouteille ma ngay arrière ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi taxaw déglu sa morom waaye li jeexalul làmb ji de Siteu Faramareen moo daan Siteu ndam ñëw na waaw yow mi di laaj Bébé Girif moo daan Bébé Girif yow Bébé Girif dimanche war a ñëw attention Bébé Girif dimanche attention Talibé lem na ko laale Bouteille ak Talibé ñoom ñaar rasu na génn ci waaw Bouteille rasu na génn ci waaye Talibé attention Bouteille attention da nga bëgg a imposer mais ëpp ko doole ñaari yoon loolu jeexalul lamb ji Bouteille fils de Mame Ndiaye Savon ak ki nga xam ne ak Talibé ñoom ñaar attention ànd nañ rëpp nañ jug nañ 3 appuis jugaat waaw ñoom ñaar dañoo neexoon nag attention Mame Ndiaye Talibé ma ngay dóor attention Talibé nag li mu bëgg a forcer baaxul Talibé action kenn du ko forcer boo ko forcer mën na laa gaañ attention Bouteille dafa mën a bëree attention ànd nañ ci suuf jugaat kal na ko la ilaha illallah la moo xew ànd nañ jugaat waaw waaye bëre nañu stade baa ngi yëngu la ilaha illallah xale yi dañoo mën a bëre la ilaha illallah Bouteille ak Talibé ñoom ñaar ñoo nekk noonu 8e combat de la soirée moo nekk noonu ndeysaan attention Talibé ma ngay dóor ci suuf Talibé ak Bouteille ñoom ñaar ñaari xale yaa ngay bëree attention moom li mu bëgg a def nag tamit bëre suuf la ñuy bëree ñoom ñaar ñëpp ndeysaan ñoom ñaar ñëpp dañoo bëgg suuf si waaye attention ku ci nekk mën ngaa daanu attention plaqué na ko daan na ko la ilaha illallah Talibé daan na ko Catalina ndeysaan oh Bouteille nag jàmbaar la bëre nañu combat bu neex laay biir sëy noonu moo war a bëre ki nga xam ne ak Cité 205 li muy nekk lu jël bëriwul muy jàmbaar
kese nga.